noonu la Cheikh Moussa Ka waxee ci bi mu koy misaal jëmmam bi mu koy melal bi mu waxee ne pirim jës bu ma la mu wax danaa ko ñambaat ba ngeen xam ne Serigne Bamba laa di ràmbaat ni nga xam ne moom la jës bu misaalee melaw yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci zahir nga xam ne noonu la fabaat di misaal moom itam ni nga xam ne noonu la Serigne bi meloon ak ay jëfinam ak i waxinam ak i doxinam ak yooyu moom itam moom la doon misaal. Serigne bee di tàkkoor ak sama julli fawu man bu nuy war a kay jullee ka wir bi ma ñëpp ka man Serigne bee di tàkkoor ak sama julli fawu man bu nuy war a kay jullee ka wir bi ma ñëpp ka man ke def naa ko mooy saa xam-xam ak sama diine yi samay solo jàllul Bamba yan naa ci moo fi gën sama bari man dootu jëm ci lu dul mbiram lu dul jëm ci moomu mooy la teg mooy farul dagal. jërëjëf ak nee na lu wax ba ne te jéegoom yi du jéggeeti yoonu jàkkaam ca tempam ma la xalaate yoonu lislaam wax ji rafet nga ca tempam ma la xalaate yoonu lislaam mu ne walan yamtaa masjan bi ardi Tuuba walan yabluqa toolan jibaala leeba daal di tàmbali nag di misaal na muy waxee ne te leebul bërul woon moom dërul xanaa teey te làmmiñ wa taqul kum waxal da lay dee daane lahu nuuru jalaalan yuri jalaala lahu nuuru jamaalin yuri jamaala daal ne fitam waa gën rëy mel ne ab du jàmbaar amul soxla ci capitaine ci réew mi soldaar mu daal di misaal ni nga xam ne noonu la doon wax muy wax naan bu dee wax di ko ndànkal te baat ba day riir mu ne dexkuhu bi sanaayaa u saxru layla aw siraaju zalaamin anaara layla ne da daan muuru di yor yetti kaala yooyu joor rawaan yaa nga ko daan féete wàllu ndey joor mu ne rëyul tuutiwul te gàttulit ba ne nduuñ mu daan reetu ko kekkul te daan taxaw muuñ mu lal ne te ab xar kanamam day nuroog magum weer te nuuru bakkanam day nuroog goros naar di ko misaal ba ne sa gaay yi ñu gàttee la muy jatteeg maa te baatam dana ñor lépp ba mi lax yaar di ko misaal ba ne borom taar bi le semmal na saaru mbargaan tabaarak ma jàngal ko saaru furqaan te semmal nañu daan way arab ci day ma te jaaxal nañu daan way ajam ci soo daan mooy na xiyaar yi fi daan way ngëneeli àddunaan ka buus si réew ka abin ngiwal ba xasaan bu tawree di ñëwaatoon nga mel ne Moussa bu injiili ñëwaatoon nga far di Isa mu dal di nga xam ne kon Sëriñ Tuubaa suñu borom daf ko defoon muy jëmm joo xam ne ni mbiram demee jëmm itam noonu la jëmmam noonu la meloon ku safoon xoram la ba tey wax na am na fu mu koy waxee ba ne rafet jëf saf xoram du waxaata réewul wax na ba ne lu mbir rëy rëy da koy faf dolli ak gëm lu mbir rëy rëy da koy faf dolli ak gëm du sukkandikoo ci mbamb ku dul boroomam nga xam ne Sëñ Tuubaa noonu mu meloon nga xam ne jaamu na ba suñu borom may ko boppam goreel ko taxul mu xeeb lenn ci jaamu yàlla ba bàyyee ko nit ñi wala mu ne mën naa lu ko gën ndax ni nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamee ne ñu ngi dem Makka yom fat te waruwaay yi doyul te ñu di ko moomante te ñi mu daan moomanteel ne ko nun daal nan la bàyyi rek nga war nun nu dox mu ne leen déedéet gënu leen maa soxla bi yool te dàqu leen maa dox naka roon itam Sëñ Tuubaa daawul bàyyee lenn ak jullit ñi gën a suufee sax bu dee jëf lu mu doon rek daf ko jëf mosuleen manque mukk mbooloo bu tawatee kenn du ko xam lu ko dalit kenn du ko xam day jóg rek dem ba ca mbooloo ma julli ca jàkka ja waaye doomu aadama yi ni nga xam ne noonu la suñu borom defoon ñu soppe ko ak jëmmam ni mu neexee nit ñi muy waxinam muy doxinam muy léppam waxtu wu ne tëll génn jëm ca jàkka ja nit ñi dañ koy dogale bëgg a barkeelu ci di laal yéreem wala ñuy laal yaramam di ko def ba nga xam ne nit ñi dox dañu digganteem bëgg a dox digganteem ak dem jàkka ja loolu moo waraloon barrière bu sew booba ñu taxawaloon ko ba mu fa jaar nga xam ne day dem duñu ko gis ba muy dugg si jàkka ji ba taxaw ci minbar bi nga xam ne léegi barrière bu waaye mooy dox diggante nit ñi ñuy jàlloo moom tuuti naka noonu la nit ñi daan sotti ko ci kawam ngir xir duñu am ci moom ba nga xam ne wax woo xamee ne nii mbooloo mi bari ci ko nit mu nekk ci boromam bu seetee ba xam ne war naa jóg yërëm jaam ñi du mën a génn mukk jàlloo ñoom ndax seen xir ko ñu daal ci kawam nga xam ne bu ci nekk dañuy yett volontaire ni ko sëñ Mawlana Diop Dagana waxee yett volontaire boo xam ne daf ci lay toll ñun ñuy bare ak ñaar ñu gën a jege aksi ñu ñëw ziyaare jàll ñeneen ñaar ñëw loolu waxtu boo xam ne bëgg naa jàngale mu ubbi bunt ñun ñi ko gën a jege xam ne tuuti mu daal tàmbali tomb bi mu daan tomb ci suuf di rëdd ñu yee nit ñi ci ay xikam
di leen xamal alquran ak hadis di leen xamal fiq lan tawhid ak tasawuf di leen yee di leen dagg di leen xëy ci seen borom muy ay tomb yoo xam ne day dajale ndaxu di nekkoon ci téere yi xam ne boo ko déggee te jàpp ko kenn dootu la raw nga ak foo xam ne fii ku jaarul fa nga jaar du fa mën a àggee na nga fa àggee noonu nit ñi xel ko bu ñu xëy ci moom nga xam ne kenn mënu koo muñ waxtu bu nee tëll naaw yëpp dog ni mu daan doxantoo ndax nit faw muy doxantu ni ko sëñ Mate Lamine Diop Dagana waxee daan jóg war a wër kër gi di dox noonu mu daan doxee di jàngal fa nga xam ne guddi itam day jàng rek di tari te du noppalu wala muy tari ci xaside yi ñun ñi maye fi mu ko mu mën ko dañoo daal di wutal beneen barrière boo xam ne dox na lu mat ñaari mètre digganteem tappaati ci lay jaar di doxantu di jàng waaye nit ñi bu ko defee dañuy dajaloo rek fu muy dox jëf ñu dox dox xam léeg-léeg mu gees ñaanal leen wala mu jàngal leen masala wala mu ñaax leen waax leen nit ñi noonu la ñu xerewoon ci moom ndax xel gi mu xeroon ci borom ak xel gi mu xeroon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba jeex ci tàkk noonu la ko suñu borom joxe woon xol yi képp ku texe ba nga xam ne boo ko gisee dootoo ànd ak sa sago boo ko gisul itam te xel nekk ci moom doo bëgg lu di dem seet ko kon nag daañu ñu gàttal waxtaan yi fii ñu dem ci laaj yi li ci des itam sëñ Mate Lamine Diop Dagana nettali na ko mooy ni mu fi jógee waaye loolu it nañu yërëm xol yi dana diis dana metti nañ ko bàyyi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. kon xanaa asalaamaaleykum kon ñu jéem a sekk laaj rek ñu ngi koy sekk waaye nag du caagin sax dañoo suufee laaju kenn ku ne la nga laaj da la ñor ba tax nga laaj ko waaye waxtu wi dafa guddi te it laaj ba ca gën a am njëriñ mooy laaj ba nga xam ne boo ko laajee xam ko jëriñoo ko te yàlla tax kon dañuy jéem a sekk laaj rek te ñeneen ñi nga xam ne bii